sang bi honorable député Cheikh Bara Ndiaye mu sell mi nee na bismillah ak si leen jàmm salaam te fexe leen ba ku nekk bu ñibbi rek bu mu fàtte peeru dàllam ñii bu ñu fàtte seen caleçon ñii bu ñu fàtte seen i perruque ñëw leen ñu ngi leen di xaar wasalaam. bismillah rahmaan rahim si barke Seydina Muhammad salaamaaleykum nuyu naa leen sama mbokk patriote yi leen jox seen wàccuwaay leen jox seen ziar di wax ndax suba ndax bis bi spécial la muy kan ku sell gi parce que yéen nag incha allah rabbi si kantanu suñu borom bu liggéeyee ba wàcc def suñu li ñu suñu borom sant mooy liggéey ak jaamu yàlla buñ ko defee ba pare nag ñu fas yéene jël na suñu vol daal di uti ji Milan fekk ji ku sell ki ñu génn si mbumu jaam ki yërëm askan bi ki yërëm njabootam ki rey boppam ngir askan bi ki nga xam ne dafa tay la njabootam tay la bakkanam tay la lépp ngir lan sauver askan Sénégal ñu fas yéene dem ndax génn suñu vol bal mi ngi nekk ci Suisse war a àq ji ba Milan incha allah rabbi dan fa yàlla dajale ñun ñëpp si jàmm salaam féete wane suñu cofeel suñu mbégte felleel suñu cofeel dem fekk ji ko saafanteeg moom xool ka rek mbégte la waxtuma na bëgg ko def ko si biir xol ñu fas yéene incha allah rabbi moom yàlla yóbbu ñu ñëpp jàmm salaam waa France waa Belgique waa ñëpp ñu daje fa njaboot yëpp daje fa waaw incha allahu rabbi dañ fa yàlla yóbbu jàmm salaam saafanteeg moom mu bégal suñu xol ñu bégal ko soutenir ko di woon ak waa boor bële di leen wax ni ñu ngi leen di xaar rek kan da ngeen fas yéene ñëw manifester ñu ngi leen di xaar bismillah ak si leen jàmm salaam te fexe leen ba ku nekk bu ñibbi rek bu mu fàtte peeru dàllam ñii bu ñu fàtte seen caleçon ñii bu ñu fàtte seen i perruque ñëw leen ñu ngi leen di xaar wasalaam. sang bi honorable député Cheikh Bara Ndiaye mu sell mi nee na énergie bi mu am fas yéene koo dépensé pour jàmmaarloo képp kuy xeex Ousmane Sonko ak projet bii di projet Pastef fas yéene wu kaa jël benn yoon te si jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñoom ñooy patriotes yi nga xamante ne guddeeg bëccëg dañuy défendre ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ak projet bi. quelle belle réponse ñu déglu Cheikh Bara Ndiaye. bu dee nag ndax parce que 72 heures bi dinaa ci tontu nan laa ko gisee nan laa ci tontu. loolu moom xam naa danaa jéggulu ñi ko doon xaar ma tontu. parce que du ma ko man li tax mooy maanaam man énergie bi may jël. war cee xeex ak nooni projet bi. maanaam du ma ko dépensé di ci xeex ak ñi nga xam ne ñoom laa yaakaar pour ñu doxal projet bi. parce que su ma leen songee lenn rek laa man mooy fayu ay saaga wala xas leen wala ma discréditer leen bañ na ñii duñ dara. te après ñooñu nag maanaam bu ma leen discréditer pourtant ñoom laa yaakaaraat pour ñu doxal projet bi. man nag damaa jàpp ne nit ku bëgg naa bokk ci nit ñu intelligent ñi moo tax man du ma bëgg énergie bi ma am daal baal ma xeexee koog noonu projet bi te bañ koy jéem a xeex ak soppee projet bi. ba man mosuma bokk 72 heures xam ngeen ko yéen ñii di seetaan vidéo bi moo tax ñëwaat leen fii sang bi honorable député Cheikh Bara Ndiaye dafa dellu si waat si deuxième partie bi nee na révolution bii képp koo xamante ne maanaam benn audio sax nga si transféré participer ko si révolution bi moom lañ déglu partie bii man dama koy déglu di rus te man xaw ma lu tax may rus. ñii sax def nañ ci benn audio wala benn vidéo TikTok loolu nga def wax dëgg yàlla jàppe naa ko ne da ngaa demoon Badar ba nga xam ne même boo ma tooñee da ngaa defal Sénégal lu ma ëppal maanaam tooñ googu moo tax mënoo maa defaat lu ma naqari te c'est avec sincérité maanaam bugguma maanaam koo xamante ne maanaam ci projet bi nga bokk ba noppi maanaam ngay xam man sama diisaayu loxo wala sama ñaaw sama xarañaayu làmmiñ. ma ne rusoo leen de xaar leen fee bi ndax laaj bii nii Cheikh Bara nee na yéen patriotes yi ngeen ñëw tontu ko ma tegal leen ko ñu tëjee ko vidéo. question la boo xam ne bu ma sañoon képp koo xam ne yaa ngi tudd Sonko wala ngay tudd Sonko ci sa bopp. laaj naa la ko. mooy Sonko dafa am ñu ko bëgg lool. tudde seen bopp ay patriotes. dañ koo bëgg tudde seen bopp ay patriote am ñu ko bañ lool nekk ci réew mi tuddee seen bopp kuluna waaw léegi nag ñi ko bëgg ak ñi ko bañ kon ñoo jàkkaarloo ma gis ne Sonko mbooleem ñi ko bañ ñoom dañoo baalante ci seen biir ngir bokk giñ bokk kuñ bañ
fii ne Assane Diouf amul lu mu mës a wax Karim Xurum Xaq Karim Xurum Xaq amul lu mu mës a wax Abou Diallo Abou Diallo amul lu mu mës a wax Moustapha Diakhaté maanaam Assane Diouf Macky Sall damm na tànkam jële ko Amérique indi ko tëj ko ci kaso bi maanaam def ko lu ne Karim Macky Sall tëj na ko fu ne Moustapha Diakhaté xëy na gedd waa APR ne mënatuma nekk ak yéen te pourtant ñi ngi nekkaat xëy na maanaam waa PDS ak waa APR taal nañ fi réew mi ndax daanaka ngir seenu xeex ak xuloo amul luñ defantewut mais bañ xasee ba xam ne ñoo bokk kenn ku ñu bañ maanaam mbooleem li leen naqarante woon ak li ñu defante woon baalante nañ ko ngir bokk kuñ bañ léegi nag moment bi nga xam ne ñi bañ Sonko ñëpp ñi ngi baalante ngir bañ guñ bañ Sonko ñi bëgg Sonko lan moo leen war ci moment boobu macha allah question la moom a jaaxal nag maa ngi jéggalu léegi yow Yaay Fall dégg nga groupe bi doon manifester wu Paris nee nañ dañuy wàcc si le 13 loo leen di wax ñoom. Baara déggoo li ma la dama ne la ku fu waay mën a jóge ñëwal ñu ngi lay xaar ñiñ ci xàmmee nag moom ñooñu moom bu ñu ñëwee wax jege fañ koy defee rek néew lañ leen di for yóbbu dem suuli néew lañ leen di for yóbbu ñi nga xam ne ñoom dañu ne ñoom ñam jaay fit waaye ñun ñi ngi préparé dara ñi ngi lii ñi ngi laa xam nga ñoom France la ñu pare woon France lañ ko doon paree far ñun ñu am suñu ay information gis nga. ak Antoine Diome ak Ismaïla Madior mosu ñoo tudd ñi de dañoo jàppan comme ay doomu xaraam naan ay terroriste lañu fekk la fi kenn ñëmu la wax nañ leen tudd benn sëriñ ñëmu ko tudd kenn ñëmu ko tudd ci booy am ray Ousmane Sonko toog leena ko takko taal ji ngeen naan booy ma leen da ngeen cee jot topp layam ba Ousmane moo leen may ngeen wax lu leen naqare Macky Sall daan rey ndeyi booy kenn du jaale kenn du ko tudd wala ndax jamono mag gars yi ñëw ñu maxi leeral la booy man loolu rek lay laaj ñu bàyyi ba Ousmane ñëw mel ni moo ko def ñu ko leeral ko te ñu ma xamante magee rek du mu jaale kenn man loolu rek lay laaj metti mooy ñi nga xam ne ay militants alimentaires lañu dañ leen doon may Sénégal ceeb wàññeeku na dawlin wàññeeku na courant bi wàññeeku na gaz bi wàññeeku na nit ñi ngi dund ci jàmm cohésion sociale am na donc yéen bu méttee ci seen côté la métti yéen ñi nga xam ne ay yaafus ngeen mais ñi nga xam ne dañu doon liggéey di daan seen doole ñooñu sonnuñu donc yéen waa Macky Sall kulunaa yi may leen ñu jàmm suba nag ñu ngi leen di xaar bu ngeen amee fit wala yàlla may leen sol leen benn fit ba ngeen ñëw ne da ngeen di taxaw buntu arena ay néew ngeen di doon billahi wallahi ay néew ngeen di doon yéen xamu leen sax la détermination pastefien yi. ok xam naa Adji Sarr bu doon ministre de l'intérieur mboolem Sénégalais yëpp dañ leen génn réew mi moom ndax xam naa jot te nekk ministre de l'intérieur waaye xaaju réew mi génn leen réew mi moom ana Gabriel Kane aji génn na ko réew mi ana Mamadou Trois Pommes aji génn na ko réew mi France Hélène Gaye génn na ko réew mi président Macky Sall génn na ko réew mi ana borom 94 milliards génn na ko réew mi Mame Mbaye Niang génn na ko réew mi man nga ko limee noonu nag dama bañ vidéo bi gudd te kum ci génn nag yaag sa njaboot lay boole génn réew mi kum ci génn réew mi rek dóor na la ci kaso bi ana ay Farba Ngom mi ngi ci kaso bi ay Lat Diop mi ngi ci kaso bi mboolem tappale yi ku ci àndoon rek yaa ngi ciy jafe-jafe fi ne nii man maa defee Adji Sarr dañ ko faloon ministre de l'intérieur te yëguñu ko ñun ku ko neexut rek génn na la réew mi gis nga tappale caaxaan moo baaxut lu muy yàgg rek maam day këppwaat sa kaw mboolem ña ca nekkoon di bànneexu ñëpp fi ne ñu ngi ciy xat-xat ñu ngi ciy jafe-jafe lu fi jar lii ci àdduna gis nga Adji Sarr coupe du monde fenn ak naxe bu amoon moom la ñu yóbbu ndax mboolem ñi mu àndaloon ñëpp koo xam ne aji fenn ma nax na yaram Fall te ngeen a noppalu leen ngir yàlla du nga seen conférence de presse bii ngeen def ak seen marché bi ngeen nar a woote du jur tous du ko jur dara du ko jur dara parce que sénégalais yi xam na ni yéen dara ñorul leen lu dul yàq Sénégal ak nekk ci seen bopp kese moo leen ñor yàq maanaam yéen dara ñorul leen lu dul seen bopp Karim nag wax nga lu am solo tey Karim tey wax na lu am solo parce que dafa wax ni bu dul woon ak Ousmane Sonko du xam vrai Moustapha Diakhaté loolu moom muy lu dëggu na Karim parce que man gëm naa ni bu dul woon ak Ousmane Sonko doo mus a xam soxor gi ci Moustapha Diakhaté bu dul woon ak Ousmane Sonko gëm naa ni Karim doo mus a xam yéene nit lu ñaaw gi nekk ci Moustapha Diakhaté waaye bu dul woon ak Ousmane Sonko doo mus a gis paa boo xamee ni mat na la bàyyi ba pare chaque jour nga ko gis muy def ak reewande ci penc mi parce que yaa ngi koy tagg naan ci moom nga mus a gisee nit koo xamee ni dañ koo jàpp tey mu génn waxaat la ko doon jàppe loolu kay mooy yow yaa ngi naan ko ab dof nga te yëgu ko Karim yaa ngi koy xas di ko suufeel parce que lii nga ko wax ni mooy jikkoy dof jikkoy ku xamadi alors que yow yaa ngi jàkkaarloo ko Moustapha Diakhaté mi nga wax ni yow da nga koy yëkkati di ko suufeel parce que yaa ngi koy wax naan ko valeur yi nga am mooy yëfi dof
parce que nit koo xam ne dañ laa jàpp yow sax njaboot sonn nga génn wax lan la jàppe woon mooy ab dof nga. et puis da ngeen a war a dem toogi te xam ne sénégalais yi diglootuñu leen jamono yi ñu toll ñun ñu ngi xool nan la ñu def ba réew mi bépp réew mu mos a développé ci àdduna Sénégal dem ba tolloog yow. Ousmane Sonko mi ngeen toog naan da ngeen koy wax lu ne talu leen parce que jamono yi mu nga jët réew yi tugal ya nit ñi di ko valoriser Ousmane Sonko moom mooy Ousmane Sonko bi nga xam ne bi mu annoncé ni day dem Europe ay nit jugee nañu fii daggaat bi ngir dem dajeeg moom Europe kooku ngeen jàpp ni mën ngeen a wax lu tax nit ñi bàyyi ko mënu leen ko da ngeen di sonn rek parce que waxul ba ñu gëm ko dafa teg ay acte nit ñi gëm ko et puis li ñu bëgg a defar ci Sénégal du yéen ñii yéen a koy yàq ay Moustapha Diakhaté ak Ahmed Ndoye ak Karim Gueye xam ne seen bopp kese moo leen ñor seen intérêt bopp kese ci la ñuy xëy di leen ci gont may leen ñu jàmm te ngeen noppalu ngir yàlla da ngeen di sonal seen bopp rek. ma ne patriote yi xam nga ne dañoo yaru patriote yi du ñu yàq dara ci stade bi non mais suba la ñuy def dernière réunion bi ak ambassade ak waa Digos. parce que suba la ñuy def les derniers règlements mais ñun xam nañ ne ga waa côté bale moom nee nañu 11h ñoom am nañ seen manifestation Viale Europa ma ce ne freghiamo non ci riguarda proprio après midi bi nag nee nañ dañuy ñëw arena booba nag lañ leen di xaar parce que Digos sax moo leen di xaar ñun booba suñu yoon nekku ci ndax Digos du leen permettre ñoom ñuy dugg fenn wala ñuy ñëw fenn léegi nag ku ñàkk fayda ba jël suñu code QR def ko sa téléphone ñëw ñu baareel ñu scanner la ko nga dugg soo duggee ci biir nag wax fa loo fa warta wax moom néew ngay génne loolu moom mayuñu ko benn doomu aadama parce que suñu manifestation la ñun ñoo koy organiser suñu leader mooy ñëw ku am fit nag ba jël suñu couvert ni ñëw na da ngay dugg ci biir lu la fa fekk rek sa problème la ñoom nee nañ dañuy def manifestation 11h ñoom samedi matin 11h Viale Europa la ñuy defee seen manifestation nee nañu nag après midi bi anti Sonko wala bien sûr anti Sonko parce que ñoom duñu ànduñoo ak ñun léegi après midi bi nee nañ dinañ ñëw arena ñu ngi leen di xaar arena ñun ñoo leen gën a egg foofu ñun dañoo raag ba egg si fii ñun kenn mayuñu dara non dëgg la de waaw ayca léegi boo waxee ci loolu lépp yow dangaa jege su ma la déggee ngay wax ni naan dernière réunion dafa mel ni jege nga gars yi léegi looy wax ci communication bi nga xam ne xale yi ne nañ communication bi doyul non communication bi baara doy na sëkk xam nga lu tax ma ne la doy na wax nañu jour bi ñu koy def wax heure bi muy commencé ak heure bi muy jeex mais lu ñu bëgg ñu wax leen ko leneen fan ngeen ko waxee yéen loolu mais loolu mi ngi ci panel yëpp dugal nañ ko ci panel yëpp loolu yàgg na même dépliant même kii ñu defar prospectus yi ñu defar dugal ko yooyu yëpp ci la nekk loolu wax nañ ko depuis une semaine baara loolu kay loolu du problème bi de wax ngeen leen heure bi ñuy commencé wax ngeen leen fi ñu koy defee wax ngeen leen fi ñuy wàcc comme détails yi Ndiaye Fall bi joxe ni yëpp joxe ngeen ko ci panel yi yéen détails yëpp joxe nañ ko yëpp lañ joxe vidéo yaa ngi daw communication bi def nañ ko c'est pas Pastef organisé wul en fait c'est pas le Pastef qui organise consulat bi ak ambassadeur bi ñoom ñooy recevoir le premier ministre mais mobilisation Pastef la ñuy def donc bu fekkoon ne cellules yi ñooy organiser bu fekkoon ne base bi mooy organiser bu boobaa dafay gën a large mais actuellement nii li la Yaay Fall bi wax loolu mooy dëgg ñoom organiser wuñu cellules yi organiser wuñu dañu invité waa Pastef pour ñu ñëw déglu programme de redressement bi loolu lañ leen invité ñoom ñu ñëw mais du ñoom ñooy organiser xam nga ne bu baax ba ñuy def suñu levée de fonds organiser ko suñu bopp ñëpp gis nañ ñu communication bi dafa jàll ñu waxtaan ci ramasser nit ñi ñuy ñëw ñu yëkkati suñu 100 millions joxe ko. est-ce que xam nga ne réeroo bu mag nag am na ci li ngay nettali nii xam nga lu tax. yow tey ni nga jegee gars yi xam ne Pastef organisé wul. Pastef indiwul Ousmane Sonko ndax consulat bi ñooy recevoir Ousmane Sonko est-ce que léegi ab baara mu nekk fee moom est-ce que xam na li nga xam ni détail bi nga xam ni ci affaire moom bu déggee communication bi danaan waa Pastef bu Italie bu Milan ñooy indi Seydina Ousmane Sonko lu tax man bokk ci Pastef bu dëkk bii te ñun daayira bii nga xam ne ñun daanaka ñun ñëpp Sonko la ñuy topp wala ñun association bi loolu moo tax ñun woowuñu ñooñu toog tey loo leen di wax ñoom bu nekkee ñu ngi lay seetaan. Baara Pastef bokkut ak beneen parti approche Pastef bokkut ak approche yeneen parti yi ñun dañoo def rupture képp koo xam ne militant Pastef nga sympathisant Pastef nga buñ la ne Seydina Ousmane day ñëw ngoon sax daf lay jaral nga bàyyi sa lu nekk nga ñëw ñun joxuñu xaalis joxewuñu kaar paasaluñu kenn képp kuy ñëw samedi tamit yaay indi sa bopp yaay paasal sa bopp Pastef loolu la xam rupture ñun joxewuñu xaalis de joxewuñu t-shirt joxewuñu mbubb joxewuñu lekk joxewuñu naan
loolu mooy philosophie Pastef loolu mooy politique gu Pastef don de soi pour la patrie bi ñu xamoon jàng ko di ko mobiliser ba ñëpp respecté ñu en 10 ans de politique loolu lañu militant loolu la suñu militants yi xam loolu suñu sympathisants yi xam donc loolu warul poser problème bu fekkoon ne parti yu njëkk ya la waaw mën na poser problème mais ñun ay Baye Fall lañu ay soldaaru Sénégal lañu donc ñun amuñu problème mu yëguma ko woon kii waxuma ko non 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 loolu du Pastef Bara képp ku ciy mer rek yow xamoo philosophie Pastef képp ku met ci loolu xamuloo philosophie Pastef loolu di philosophie Pastef Pastef ay Baye Fall lañu bu ñu ne léegi Seydina Ousmane dafa soxla ñëppay jóg ñëw mais nit ñaa ngi jóge États-Unis di ñëw nit ñaa ngi jóge Belgique di ñëw Espagne loué ay hôtel man booking laa dugg di jëlal nit ñi ay chambre ñoom ñooy fay ak seen ay carte ñu leen di jëlal ay chambre Pastef fayalul kenn dara daf la koy jaral parce que ñun suñu leader daf fi gëj 2018 la fi gëj. kon yéen seen leader ki mu tànn ne votel leen ko ñu voté ko teg ko ci bopp réew mi mu nekk président tey dëkk ba mu jógee barki dee ba bàyyi fa coow kon foofa waa Pastef nekkuñ fa waa APR ñoo fa ne kon ña doon coow ñan la ñu bokkuñu waa Pastef yéen daal da ngeen jël seen philosophie daal yéen waa Italie jàpp ne daal yéen a ne ci monde bi yéen lu ñëw ngeen raxas ba mu set rek weer ci seen buntu kër rek ne moo baax ñun waa Pastef dama ne ngeen wax ñi nga xam ne ñoo woo Ousmane Sonko ñu woote te xam ne yow ni ngay xalaatee nekkul ne noonu la Samba war a xalaatee wala noonu la Demba war a xalaatee génn leen ngeen leeral loon lii ngeen leeraloon ko xamal patriote yi ne leen bu tuuti beeg bu mag bee ci yem Pastef woote organisé wul comme ça communication bi ñun ni ñu ko doon defee ñun ñu ndaw ñu nekk ci plateforme yi ñun suñu communauté lu mu boni boni man li ma leen yàgg a xamal ci mbir yi mooy bu kenn déglu ko la woo bu kenn déglu ko la tudd amul association amul daayira Seydina Ousmane Sonko mooy ñëw na Milan saf donc ñi nga xam ne Pastef doon seeti ñoom la Seydina Ousmane Sonko di fekk si war nañoo mën a génn jox communication bii ngay def nii tey moo gën ngeen jàpp rek ne yéen seen philosophie maanaam ñun ñëpp moom lañu war a yor par force. mais Bara philosophie Pastef ku koy yorul yaa ngi ci erreur xam nga lu tax Pastef nëbbatuwul dafa ñëw def rupture am nu muy doxee même bu fekkee ne consulat bi ñoom ñooy recevoir ak keneen mais Pastef day mobiliser parce que suñu leader mooy ñëw. suñu leader nag buy ñëw ñun xaaruñu ay ñu ne ñu def leen léeg wax leen léeg dugg leen fii déedéet nañu xam fan la ak kañ la rek doy nañu sëkk parce que ñun ay Baye Fallu Pastef lañu ay Baye Fallu Seydina Ousmane lañu donc ñun li ñu intéressé mooy na ñëw defal ñu le plan de redressement mu ñëw ci diaspora bi expliqué ñu ko nee naa la depuis 2018 la fi gëjoon ba 2020 ba 2025 donc yàgg na ëpp na 6 ans donc ñun dañ koy xaar ak impatience mais communication bi jàll na parce que wax nañu heure bi ak fan la loolu kay nag Bara communication mënut a weesu loolu nee nañ la fii la jox la adresse bi jox la date bi jox la heure bi waa léegi lan moo ci manqué laa bëgg a xam lan moo ci manqué lu dul responsable Pastef bu nekk nag yow yaay defar sa mobilisation loolu sa cuisine interne la yow na nga defee sa mobilisation ba indi say militant say sympathisant ak keneen ñun ci diaspora bi la ñu nekk Bara loolu warul poser problème ku nekk yaay yëkkati sa bopp dem am na ñoo xam ne dañuy organiser wu jël ay car ne waa ñun ñëpp mat nañu 30 personnes wala mat nañu 40 personnes nañu jël car ñu gaare oto yi ñu bañ a yóbbu suñu oto car bi moo ñuy yóbbu moo ñuy indiwaat loolu moo gën a noppale parce que yow doo sonn doo dawal bu fekkee fi nga dëkk dafa sori Italie dafa rëy ñi nga xam ne dañuy jël avion dañuy jël vol woot nañu ñi yor cellules yi fii ñiy organiser waa man dama bëgg a ñëw ban hôtel moo gën a jege nga dugg booking xoolal ko ban hôtel moo gën a jege nga réserver ko mu ñëw jeex na tàkk Bara bi mu fii ñëw 2018 kenn waxul kenn fii la wala laa dañu war a def lii déedéet dañu ne fii la ñuy daje ñun ñëpp nañu ñëw ñëpp ñëw. xam nga ne Sonko 2018 ak Sonko bii di ñëw du benn de. waaw mais alhamdulilah moo tax ñuy sant yàlla. du benn kay parce que Sonko ba ñëwoon candidat la woon ku doon wut Sonko bii di ñëw nag premier ministre la ba pare nekk président Pastef double casquette. moo tax nag day gën a neex nag parce que nit ñi yaakaar gi tey la ëpp. te ñëpp ko namm ñëpp ko bëgg a gis ñëpp ko bëgg a jox loxo ñëpp mënuñu koo jox loxo waaye ñëpp bëgg nañ koo teg bët parce que loolu suñu ndam la suñu fierté la donc loolu kay amul problème communication bi jàll na de parce que panel yi ñëpp a ngi ciy wax ñëpp a ngi def adresse yi. waaw d'accord comme yaa sang yëf yi ba mu set noonu nangul nañ la ko amul benn problème. non sanguma ko de billaay sanguma ko xam nga Pastef yenn détails yi ñun duñ ko gérer vraiment ku nekk Pastef nag nekk nitu détail bëgg a gérer yenn détails yi xamal ne yow dama nga wuti waat philosophie Pastef nga xam lan mooy philosophie Pastef. Yaay Fall bi yéeg léegi li mu la wax wallahi loolu laa la répété ni Yaay Fall bi maa ngi koy gis mi ngi def ay vidéo mi ngi tas mi ngi ciy wax mi ngi ciy intervenir macha allah. ni mu koy defee ñeneen ñi ngi koy defee noonu yeneen cellules yi aussi même bu ñu leen ne que consul bi mooy organiser ak kii mooy organiser terewul cuisine interne Pastef ñoom ñi ngi koy def seen biir. donc mi ngi noonu affaire bi leer na de Bara amul dara lu ci kii
Pastef moom parti Baye Fall la. waaw léegi kay man question bi kay yomb na dama ne fi nga xam ne nii Diomaye jógee na fa bu yàggul ñu nekk fa naan nii lañ ko defee nee lañ ko defee est-ce que yaa ngi sóoraale ne loolu mën naa am bu fi Seydina Ousmane Sonko jógee wala loolu bàyyoo ko xel. bi Diomaye demee fan ngay wax yow. yow yaa ngi topp Diomaye bu baax. ah maa ngi topp Diomaye di topp parce que bi mu demee Chine bi mu demee fële ngay wax France ngay wax wala. bi mu demee Amérique. bi mu demee États-Unis ngay wax. protocole bi li ñu wax ci protocole bi ak naan dugg na fi ak génn na fi. xam nga Diomaye mu déplacé wu en tant que président de la République dem ci beneen dëkk boo xam ne homologue am moo koy recevoir. loolu yoonu sénégalais nekku ci yoonu protocole nekku ci parce que protocole am li ñuy defar protocole bi ñuy defar balaa ñuy départ Sénégal la ñuy defar seen protocole yóbbaale ko. bu ñu demee ñoom tam dañ fay fekk benn protocole bi nga xam ne ki koy recevoir protocole kooku la. problème nag yu sew-sewaan mënul ñàkk ci visitu président parce que ñun Macky Sall bi muy dem États-Unis lan la ñu def ñun patriotes yi. Macky Sall bi muy dem États-Unis ñun dañoo wut suñu ay oto fay ko def ci image yu ñi nga xam ne yi xale yi mu rey yëpp émeutes yi amoon Sénégal deret ji tuuru lu gën a virulent la ñu jël def ko ci oto yi di wër ak moom biir États-Unis dañ koo wili pande jaay ko weer ko dem taxaw devant la maison fiñ ko invité foo mu mënti dugg buntu hôtelam la ñu taxaw fees fa dell créé moom ñemewul woon a génn hôtel bi dox ak tànkam da doon taxaw ci fenêtre bi di yërndu xale yi di ko filmer di ko génne ci réseau yi est-ce que ñun loolu def nañ ko Diomaye bi mu demee ñoom amuñu fit boobu ñoom ak incident bu fa mënti xew ñoom amuñu fit boobu parce que ay patriotes ña nga fa woon patriotes yi ñi ngi fépp patriotes yi ñi ngi fépp te ndegam ci Diomaye la ñu fiir ndegam ci Diomaye la ñu fiir ki nga xam ne Ousmane moo ko joxoñ ndegam ci moom la ñu fiir respecté ko ba nga xam ne du ñu nangu kenn jàll ko baat waxuma laak Seydina Ousmane nag muy ñëw taxaw loolu nag ku dof nag ku rep rek yow yaay ñëw taxaw naan am nga looy wax loo xam ne arrangé wul patriotes yi. ayca looy wax xale yi war a ñëw te teel a ñëw noo leen di wax yow en tant que ku bokk ci yëf yi. ah nañu teel a ñëw de toute façon Digos moom dafa am ay règlement boppam. dafa am ay règlement boppam léegi nag suba ci réunion bi la ñuy xam ñaan leen wax leen ne nañ ñu bàyyi ñu teel a ubbi buntu yi loolu dañ leen koy ñaan. nañ ñu bàyyi ñu teel a ubbi buntu yi dinañ leen assurer que ne benn problème du fa am ñu teel ko ubbi nit ñi doog a dugg donc nag kuy ñëw midi daal bu fa mënee fekk ñëpp mu fekk leen fa. am na ñoo xam ne moom 11h ak 10h dana leen fa fekk xam nga patriote yi moom dañoo xeer dañuy ñëw taxaw ci buntu yu commencé parce que couvert bi dañ koy scanner nga dugg mais ce qui est sûr mooy suba réunion bi honorable yi député yi dinañ fa nekk consul bi dina fa nekk vice consul bi dina fa nekk ambassadeur bi dina fa nekk te bu boobaa dina wax nañ leen ko dinañ demander ñu teel a ubbi buntu yi nit ñi teel a dugg toog ku nekk jël sa place 4500 place du ay fo nit ñi teel a jël seen ay place toog bu feesee ñi ngi xalaat aussi écran géant yu ñuy def ci biti. Karim xurum xax Karim yaa ko wax de Karim nee na même ñi bon sax dañoo am fulay naan seen sàngara Karim man nag damay ragal ni soo moytuwul sa digganteeg sa benn xarit wala sa benn waay sa diggante mën naa yàqu. parce que man Karim man dama xamutul léegi yow lan ngay xeex parce que bu fekkee ni yow da nga am fitu toog ni même ñi bon sax dañuy. am fu lay naan seen sàngara même ñi bon nga wax c'est-à-dire que yow moom képp kuy naan sàngara ku bon nga ko jàppee képp kuy naan sàngara ku bon nga ko jàppee kon dèjà yow moom pare woo pour ànd ak ku bon léegi Karim yow ban politicien nga mus a dégg fii ci réew mii ab journaliste taxaw ni ko yàgg nañu laa invité te li ñu lay invité yëpp boo ñëwee doo ànd ak sa sago ban politicien yow xoolal ci ñi ngay àndal yow ñi nga jàpp ni dañoo bon parce que comme nee nga képp kuy naan sàng rek daa bon te yow doo ànd ak ku bon mais xoolal ci ñi ngay àndal yow ba xam ban leader nga nekk jamono jii di ko xeexal ni jàpp ni moom ngay xeexal yow ànd ak moom ci leader yi ban leader moo nekk ci sa wet boo xamee ne ban leader nga mës a gis ab journaliste bu mag nekk ci rajo bu mag bu siiw ci réew mii toog ci antenne am joxoñ ko ni ko li ñu la invité yépp heure boo ñëwee fii doo ànd ak sa sago doo ànd ak sa sago maanaam da ngay jël say mbir ba kenn xamul yow xoolal ci ñi ngay àndal ba xam kan la ci ñooñu kon jàpp soo ko xoolee ba gis ko nag comme jàpp nga ni képp kuy naan sàngara ko bon la amaana kon xañ na dootoo ànd ak ko moo tax yow li ngay xeex sax xamoo ko Karim li ngay xeex sax xamoo ko wala boo gars yi yéen ku ko ci xam rek man wax ma pour Karim mën a xam c'est que nit dafay am ambition Karim nit day xam lu mu war a xeex mais di telli rek ku jug yóbbaale la telli rek ku jug yóbbaale la yow bu la nit ñi toppee Sénégal du mus a baax parce que yow ku tëbe fële rek su ñëwee nga nu ko yaa fi ne loolu baaxul Karim
nit ñi teel a jël seen ay place toog bu feesee ñi ngi xalaat aussi écran géant yu ñuy def ci biti nit ñi xool ko ça dépend suba daal ci réunion bi ci la ñuy décider yooyu yëpp détails yooyu yëpp ci lañ koy décider def ko suba mais li ñuy demandé nit ñi mooy ñu teel a ñëw. macha allah pour ñu mën a xam ñun ban heure la seen réunion boobu di pare loolu tamit réunion bi ban heure lay pare. non xam naa demee balaa midi dina pare. ok léegi yéen maanaam da ngeen di publier loolu après wala pour wax gars yi ban heure la salle bi di ubbi wala dañuy ñëw rek directement xool si ba xam ubbi 14h la ba 19h30 léegi nag suñu amee possibilité ubbi ko avant 14h dañ koy sûrement avant 14h dinañ ko ubbi parce que 14h war na fekk salle bi nit ñëpp nekk en place. waaw képp bu ngeen ko ubbee 14h kay bu soobee yàlla 5h. non 14h dina fekk nit ñi nekk en place ce qui est sûr mooy midi nit ñi dinañ commencé dugg. salle bi lii yoon mooy 11h sax war na ubbi nga xam ne ku lekk ba pare rek moom ku añee fam ne na ñëw dugg toog jàmm mën a am nànk-nànk comme xale yi xam nga ni ñuy ñëwee en masse donc normalement pour man lu war a commencé 2h salle bu toll noonu 11h. war na fekk nit ñi ku ñëw toog. non ñun balaa 11h sax dinañ demandé sax balaa 11h ñu ubbi ko parce que ay 9h 10h nit ñi bu ñu commencé ñëw mën nañ leen commencé di dugg mu bañ a am buuxante bañ a am dara ñu def ko rang parce que patriote yi ñoom dañoo silvissé dañoo yaru dañuy rang dugg par benn bu ñu paree nettoyé ko ba mu set dara duñ ko fa bàyyi loolu suñuy jikko la ñu. day commencé événement bi 2h lañ wax ne lay commencé waxtaan bi ba ban heure nga ne. 19h30. ba 19h30 ci ngoon mu jeex. gars yi mais xam nga pros moom ay waxam du jeex bu nit ñi commencé moom bu ko neexee mën na dem ba 20h 21h ça dépend ci disponibilité moom tamit. ok su paree fii dafay ñibbi wala jàll feneen la ñu wax. non bu paree fii dafay ñibbi mais du ñibbi samedi bi dimanche bi. ok mais jàllul ci beneen dëkk. non pour le moment jàllul ci beneen dëkk de déedéet mais am na dina recevoir ay association dina recevoir quelques sénégalais moom. ok et molto chiaro comunque li nga fi wax ni leer na naa ñi ci kanam xale yi xaaj na nga ñaan leen ay yow bu ma rusul woon baara saaga sa ndey yow moom di saaga Sonko bu ma rusul woon baara damaa saaga sa ndey ba dugg sa biir waaye yow bu ma rusul woon baara nga xam xaw ma avocat la ñool xaw ma doomu xaraam yi nga xam ne yéen ay nedd ko bandum ngeen ëpp naa ñaxal sa ndey fële xaaral ma bloqué ko ëpp naa yéen Sonko dina leen rey rek parce que seen xol yu dagg yi seen xol yi day gën a dagg moo leen jiite seen ndey ak seen baay noppalu leen ngir yàlla. ma bolakeel la ko léegi yow ñaan leen civilisation rek nga xam ne xale yi bu ñëwee maanaam njar ànd ak yar ak teggin parce que man xale yi xam naa leen fuñ tase rek mooy loolu danga leen di ñaan loolu rek en tant que kilifa avant ngay dem. mais Baara ñun patriote yi Seydina yow gis nga Baara bi ñuy Kër Massar ñaata nit ñoo fa daje woon. le pacte de Kër Massar. la fa nekkoon ci ay nit kenn xamul nu mu toll. te terewul ba Seydina Ousmane di wax ba ne leen may leen ma weñ bu doon naaw ñu déglu ko loolu mooy Pastef ak suñu leader. bu ne may leen ma kenn du nooyi. ñëpp dañuy toog di ko déglu. xale yi dañ koo bëgg dañ koo gëm parce que révolutionnaire la du question dañ koo bëgg gëm ko parce que moom moo taal xel yi. moom moo tax tey ji xale yëpp tey gëmoon ne politique. du avancer réew. politique baaxul politique ay fen la ay njuuj njaaj xal mu gëmloo ne leen politique jaamu yàlla la mooy l'art de refaire la cité gëmloo leen loolu xale yi ñëw adhéré ci projet boobu xale yooyu moom la ñuy déglu changé na lu bari de moom waaw dafa changé lu bari parce que approche bi nit ñi amoon ci politique dafa ñëw dindi ko dafa ñëw indi leen approche bi nga xam ne moom la jeune war a am envers son peuple envers sa cité mu ñëw indil ñu loolu mag ñi topp ko ndaw ñi topp ko góor ñi topp ko jigéen ñi topp ko loolu la ñuy magnifier suba pour wan ko ne ko ñi ngi sa ginnaaw ba léegi carte blanche boobu ñu la joxoon tey lañ la ko gën a jox. Baara laaj ko ba xam naa dina fees salle bi kay normalement tuuru la ñuy wax. bu nekkee xale yi ñu attaqué réseau yi noonu la ñu attaqué salle bi ragal naa ne salle bi dina am ay écran géant sax pour gars yi mën a xool Sonko man ragal naa loolu. jàpp mais loolu kay déggoo ma ne la loolu suba dinañ ko décider. incha allah mais xam ngeen ne mos Italie moom xale yi dañoo takku. yow xam nga ne Italie xale yi dañoo takku boo xam ne nii macha allah te ragal naa ne ñii ma gis am naa ci njort bu rafet daal que ne comme dafay tombeek samedi ba set di dimanche ñi ci bëri duñu liggéey. daal di xewlet na léegi li bees mooy ko woo ñaan ko ci xaalisam bi mu liggéey moom ko boppam mayu la ci nga génn wax lu la neex seen caaxaan yi bàyyi leen ko xaalis ku ko bëgg da ngay dem liggéey dem leen liggéey te bàyyi seen caaxaan yi nga nekkee léeg-léeg gis koo xam ne day am ko ne ci état bi mu nekk doon ko xeexle mu falu mayu ko xaalis rek mu génn commencé ne ci moom loo xam ci lu ñaaw nga wax ko te amoo fenn foo ko teg maanaam amoo preuve amoo dara da ngay wax rek dem loolu la méttiwuma li ma ci métti mooy kun ci woolu ku si beer woolu wala yoon woolu la ngay yëglu naan woonal maag suba laay dem ak maa ngi nii ci ot gis ngeen bu leen fonto seen caaxaan yi bàyyi leen ko ala réew mi du loo xam ne da koy jël yaa ma neex rek ñu sàkk ci may la ci xaalis ku ko bëgg dañ ko liggéey su amee projet ñu jàppale la soxna Ayda Mbodj mu baax mi rek fan Ayda Mbodj sama
xaw ma ko xamaa ma ko sama numéro aw ma numéro waaye gis naa koo xam daa génn lu ne mu nekk di ko wax lu ne. tuñu ko. incha allahu rabbi léegi sama genre gi moom bëgguñoo jaar hôtel bëgguñoo jaar fenn dañoo bëggoon ñoom bu yàlla defee ñu ñëw rek ñëw directement ci salle ba kan lañ fay fekk ñoom bu ñu ñëwee. non yéen kay ñi ngeen fa fekk am na accueil ci buntu bi day am accueil. am na service d'accueil. ci buntu bi entrée bi ñun bëgguñoo jaar hôtel. am na service d'accueil ba pare ku nekk yaa ngi ak sa couvert kay boo yore sa couvert kay di nga dugg. boo ñëwee rek nga dugg. waaw loolu kay du problème. ke amul fay amul dara c'est gratuit da ngay ñëw dugg ndànk toog ndànk déglu. macha allah. loolu moom du problème. donc xale yi nga xam ne yéen a may topp doon ma laaj ne ma information yi comme doyul ñun dañuy fomm waxoon naa leen jar nañ leen génnee suñuy valise nañ leen bàyyi dem bi mais yaay Fall bi nee na ngeen takkaat valise yi bu baax organisation bi ñoom leeral nañ ko ni mu demee kon organisation bi waa Pastef organisé wuñu ko Pastef mobilisé wuñu waa consulat bi ci boppam ñoom la ñoo invité premier ministre bi ni ko yaay Fall yi waxee donc leer na ci seen bopp ngeen bàyyi. non baara dama ne premier ministre dafay ñëw ci diaspora bi parce que gëj na fi mais par la voie normale hiérarchique consulat ak ambassadeur ñoo koy recevoir. donc ñun du cellule yi dañu leen impliqué ci organisation bi déedéet mobilisation lañ ñu laaj ne waa bu ngeen mënee ñëw leen parce que seen leader mooy ñëw ñun tamit ñu sawar ci parce que 2018 lañ ko gëj a gis ba léegi. mais voie officielle la ñëwee. bu doon ne dafay ñëw ñun ñoo ko invité ñu ne waaw waa Italie ñoo invité Pros mu ñëw kon boobu beneen affaire lay doon baara. loolu beneen affaire lay doon. loolu moo leeru ci bopp xale yi nag moo tax ñu sonal ma. loolu kon beneen affaire lay doon. ñu ci bëri ne nañ dañoo yéex a jot info yi bu baax a baax pour bu ñu xamee fan la ñuy wàcc fan la ñuy dem salle bi ñu ko publier yàggul lu matul una settimana ñoom mënuñoo ñaan permission seen kàpp yi ku nekk ak sa détail mais xaj na loolu percentuale bi la rek amul problème donc li nga wax ni wax dëgg yàlla xaw na leeralaat ci xelu gars yi ñu xam ne lii un percentuale minimo baara parce que praticamente in Italia tanti non lavorano di sabato cioè adesso che siamo anche il mese di settembre cioè la gente non rientra al lavoro, tutti non rientrano, erano le feste, quindi a settembre non ci sono tanti che lavorano di sabato, quindi non cercano pretesti per non venire, chi non vuole venire, cioè vabbè, non ce la fai a venire, non venire, ma non dire cavolate. Avete sentito la sua immaginazione? Lei potrebbe scrivere anche una telenovelas, è già pronta la prima puntata. No, non è pronta, però Bara, siamo nel mese di settembre, la gente agosto e settembre sono in vacanza quasi tutti, il sabato non lavora nessuno e a fine anno non c'è lavoro di sabato comunque, anche nelle fabbriche e tutto quanto, io ho lavorato anche in fabbrica, quindi fine anno di sabato non lavora quasi nessuno. kii nee na nga préciser ci codice QR bi codice QR bi ni muy demee envoyé na ko non defe naa yaay Fall bi nee na yow da nga ko dugal sa compte wala. waaw dugal naa ko sama statut def naa ko ci boobu da ngay cliquer mooy cooli mooy yéen TikTok bi ni ngeen ciy dugalee affaire yi xale yi bu ñu duggee foofu mënuñoo am codice QR bi ci TikTok bi directement moom foog ngeen def ko ci benn site wala ci numéro WhatsApp la mën a jàllee mais mënta jàllee ci vidéo normale yi moo tax. non day jàll ay ci vidéo normale yi ba pare xale yi ñoom bu ñu demee même bu ñu duggee Pastef Milan rek sax Pastef Milan rek wala nga dem consulato Milano rek boo duggee da nga koy gis da nga koy mën a jël foofu directement. da ngay mën a cliquer foofu nga mën a am. da ngay mën a cliquer foofu nga dugg enregistrement bi non prénom la lay laaj numéro de téléphone après mu génne la sa QR jeex na. jeex na kon yéen a ko dégg même bu leen neexee ngeen tapé Pastef Milan wala ngeen tapé consulat bu Milan wala ngeen dugg ci page am moom yaay Fall bi wala ngeen dugg ci page yaay Fall bi bokk ci Pastef Bergamo defe naa waaw su ngeen duggee ci page am moom it dugalal na leen ñaari vidéo yoo xam ne am na code QR bu ma kenn envoyé message nag kii di ma la sax baara ñi am QR ñooy njëkk a dugg mais même ñeneen ñi ñëw sax après dinañ leen bàyyi ñu dugg parce que accueil ba ñun ñoo fay nekk donc dinañ leen bàyyi ñu dugg mais nañu am QR bi moo gën a wóor parce que digos bi moo tax parce que ñoom la ñoo bëgg lu leer képp ku fa dugg ñu xam ne kii dugg na fa ñaata nit ñoo fi dugg bu problème amee ñu xam ne ñii ñoo fi nekkoon parce que loolu tamit fii dëkku jàmbur la du Sénégal. dëkku jàmbur la il faut ñu respecter les normes établies aussi. è molto normale questo pour ñu xam ñu mën a enregistrer nombre de personnes bi leen di romb di dugg waaw loolu normal na pour sécurité bi la loolu. kon loolu mooy pour sécurité.
man parle li ngay wax man xaw ma ci dara de yow parle de sa gente. même pour sa sécurité bopp sax parce que infortunion mun na am ci biir foofu nga gaañu fekk ne yow scansionnaire wu ñu woon sa code QR ñu ne waa kii yow gaañoo woo fi parce que ñëwuloo gisuñu sa kii kenn recensé wu la ci QR yi nekkuloo ci loolu yëpp dañ koy sóoraale aussi. donc kontaan nañu léegi daal yéen bu nekkee ne réunion bi jeex na suba ak jàmm ak salaam lépp jàll ci jàmm ça va tutto bene li ma bëgg mooy bu nekkoon ne mënoon ngeen ci jàpp pour ñun ñu xam nu muy demee su nekkee mënoo leen ko publier waat pour ñu xam wala consulat wala Pastef bu mel dinañ ko publier normalement wax ñu ban heure la salle bi di ubbi comme ça bu ngeen mettee d'accord ak ñoom. Baara buñ la nee 2 heures lay commencé xam nga ne buñ la nee 2 heures lay commencé nga xam ne lii manifestation politique la na la fa midi fekk wala 11 heures au plus tard na la fa fekk. ok donc jeex na kon xale yi dégg ngeen boobu su la fa fekkee di nga dugg sans problème di nga xam ne nit ñi di xaar mais boo nee damay añ sama kër naan attaaya doog a kii boo xaas ñëw boo ñëwee ñu ne la salle bi tëj nañ ko parce que nit ñi dugg nañ fees na. kon yéen nag pour nga éviter ko teel a la ñëw. donc yéen a ko déggandoor képp koo xam ne mën ngaa teel a ñëw bu la fa 10 heures fekkoon sax man leer na ma ne di ngeen am lu ngeen lekk man foofu moom xam naa di ngeen fa am lu ngeen lekk ak lu ngeen naan te benn fan sax nag mën ngeen a di junaare nag benn fan bi muñ leen lekk geeg naan gi naan leen rek yéen dee leen naan rek maanaam 10 heures daal moo am solo ma ne ko ndox bi daal moo am solo mais lekk gi moom toog leen fa 10 heures 11 heures midi 1 heure 2 heures pro ñëw ngeen commencé discours bi pro xesee ñëw moom ba commencé discours am xam naa ne ba 0 heure du ngeen doyal ngeen préparé tamit seen i billet retour ndax xam naa ñu bëri ci gaari lañ nar a fanaan ndax bët setu dimanche la incha allah rabi loolu tamit na ngeen ko xalaat. yaa ngi doon da nga war a ñëw da nga bëgg a ñëw aéroport bu la neexee nga ñëw aéroport suba ñun ñëpp dañuy dem pour jëli pros. waaye yéen suba ngeen koy jëli moo tax 11 heures suba ci ngoon gi la loolu. non suba ci guddi lañ koy jëli aéroport ñun. loolu mooy cool moom xam naa ñun bu ñuy ñëw it moom samedi matin rek lañ mën a ñëw incha allah. d'accord ñun suba dinañ ko jëli aéroport incha allah dama tegoon ne samedi matin lay yegg si ay vers 11h midi 1h yooyu lay. suba lay ñëw incha allah. suba lay ñëw noppalu donc. bàyyi dinañ leen ko tegal en direct di ngeen ko am en direct incha allah. voilà nañ ñëw bi ci ngoon nañ ko am en direct ci kàttanu suñu borom nga xam ne ñun bu ñu xëyee samedi matin. ñu ñëw fa am dugg si préparation bi rek mooy dàq sax Sonko bi ci kàttanu suñu borom bëgg nañoo def préparation bu ala dawme boo xam ne ñëpp adduna bi yëpp dinañ gis préparation ak këyi Sonko bu war a ñëw ci salle bi. non loolu lañ bëgg sax moo tax suba moo tax aéroport bi moom ku mën a ñëw sax bu la neexee nga ñëwaat li naate lay wàcc 20h bu la fa fekkee ba 22h heure yooyu la 20h du soir. ba 22h xam naa day ñëw après def briefing ak ñun bu defee briefing ba pare nag ñu bàyyi ko mu dem tëdd noppalu ba le lendemain incha allah donc loolu moom ba pare suba tamit réunion bi li ñuy tenir yëpp lu ci am tamit dinaa ko dugal sama page wax ñoom vice consul ak yëpp ñu dugal ko ci page yi nit ñi gis ko dernier règlement yëpp nit ñi gis ko. bravissima loolu laa bëgg nag dernier règlement yooyu nag moo tax. dernier règlement yi moom balaa 2 heures moom incha allah bu ñu paree réunion ba tënk. lépp moom dinañ ko def moom dugal ko ñëpp gis ko xam nga mu gën a leer ci bopp nit ñi. parce que lii mbégte la journée mbégte la dañ koo dafa war a leer ci bopp ñëpp frustration bañ a am mer bañ a am. billahi wallahi taala boo xamoon frustration ak mer moom la ñu war a éviter. sama genre gi li ñuy daj. parce que comme ñun gis nañu ñuy wax rek. tout le temps dañ naan information yëpp ñun am nañ ko ku la ci laaj dara nga ignoré ko wala tontoo ko wala nga ne ko xaw ma sax mu ne aha gis nga laaj naa ko ne ko lii fan lay xewee lii nangam la li ñuy jot ci message bi affaire bi commencé ba léegi moo la ubbiloon sama boîte Instagram nga ne déedéet wallaay lancé dama mujj woote ci consulat bi wallaay lancé pour quelques informations mais ñoom itam jamono ba ma leen di woo xaaj na il se peut xamaguñ ci jamono bi nga leen di woo booba décidé guñu woon parce que problème mu salle bi Baara ba dernière minute ñi ngi ci woon parce que tamit saal yi ñu amoon yi ñu bëggoon a jël dafa ndaw ñun d'accorduñu ñenn ñi ci ñun d'accorduñu ñu nekk ci xëcc fii yóbbu fii noonu nañ ko def fu mag parce que ñeneen diaspora bi ñëpp dañuy ñëw parce que gëj nañoo gis pros xam nga ci yooyu la ñu nekkoon parce que tamit pros doo ko indi ba pare du ko dugal ci benn saalu école doo ko indi ba pare du ko dugal ci saalu cinéma non da ngay wut fu mag foo xam ne bu ñëwee nit ñi dinañ fa dugg te problème du am daanu du am gaañante du am buuxante du am parce que kilifa mooy ñëw. macha allah loolu am na donc yooyu yëpp ci la ñu nekkoon moo tax ñu saal bi nit ñi yeex koo yegg te yeexul yeex boobu sax depuis une semaine xam nañ ne saal boobu la ñuy jël arena la ñuy jël. mooy le 13 bi rek comme xam ngeen ne le 13 moom nee naa leen Milan moom bu ngeen fa cëppeeloo ci kàttanu suñu borom réer amul
Milan moom boo ne cëpp Sonko mu war a génn biir Milan defe naa ne. bu ñuul boo gis rek toppal. wala nga ne ko rek fan la affaire bi xewee defe naa wala nga dem ci consulat ba jubale consulat bu Sénégal boo demee ba consulat bu soobee yàlla moom gars yi nañ la utal taxi wala ñu utal la car boo xam ne boo ci duggee. di nga def ba pare baara. sa micro bi daa tëju. micro bi dafa tëju déggatuñ la de. ah non non waaw dama ko laal dama ne am nañu ay taxi yoo xam ne ay sénégalais lañu ay numéro taxi yoo xam ne dinaa la ko yónnee après yow am naa su numéro. parce que doon nañu wax ci billet yi. waaw dinaa la ko yónnee nga def ko sa page. taxi yooyu ku leen woo foo mënti nekk ci biir Milan nañ la jël si yóbbu la ba ci saal ba. macha allah ay taxi sénégalais lañu ñoom ñëpp ay sénégalais lañu. te dinañ def xewal. waaw dañuy def xewal bu baax sax. yónneel sax man su ma cëppeeloo woo ci taxi yooyu man benn ba xam. waaw dinaa la ko yónnee léegi. su ma cëppeeloo woo ci taxi dañuy fayeeku lu cher. dinaa la ko yónnee non duñu fayeeku lu cher de. defe naa ne normalement gars yi donc numéro taxi yooyu noonu incha allahu rabbi su ma fi defaatee live dinaa leen jox ci numéro yi benn wala ñaar xam naa ne ku ma joxee numéro moom am na sens bu ko defee bu ngeen cëppeeloo ngeen mën koo woo téléphone. borom tagal ko rek ak fayda rek ci ngay dox yii daan am politique bu njëkk maa ànd ak nii damaa war a financer DER direct wala yooyu noonu doxul ci yooyu DER sénégalais yi ko moom yaa ay dem booy ne DER sénégalais yi laa koy delloowaat waaye ñëw ay dem booy nii ak nii gis ko ci bureau nu mu ne la demal ci kii la ñuy leble yu mel noonu nga génn di def say émission c'est-à-dire rek parce que bi léegi nii nga def nii bëggoon ñu réew mi ñëpp parce que ñu leen den fal ñu koy defee nii réew mi dox waaye jékki-jékki rek bind say papier wala woote téléphone jàpp na dañu jékki-jékki xëpp la millions yi yaa ngi nii doxiwu noonu DER sénégalais yi ko moom yéen mi nga xam ne daa tegu ci lu leer nañu teg procès dañ koy lebal ki am doole teg procès dañ koy lebal DER procès la lu leer nañu waaye ay wootee téléphone ak ñëw naa sa kër ak maa doon tàngal café ga ba ngay campagne ak maa yoroon mbootaay gaak maa yoroon yooyu yaa ay da léwu ci benn wala ñaar xam naa ne ku ma joxee numéro moom am na sens bu ko defee bu ngeen cëppeeloo ngeen mën koo woo téléphone mu ñëw même yaay Fall bi nee na am na foo xam ñoom bu ñu fa wàccee am nañ ay kaan yu leen war a yóbbu gratis la wax dama xamul aéroport bi dama ko fàtte ban aéroport la wax ne ñoom buñ ku fa wàcc am na aéroport bu. waaw xëy na ñoom dañu organiser woo noonu mais amul car gratis bu yóbbu kenn fenn boo wàccee boo woowee taxi mu yóbbu la. ñoom ñoo organiser woon noonu defe naa ñoom am nañ car yoo xam ne. waaw ñoom ñoo organiser woon noonu parce que am na cellule yu bëri yoo xam ne ñoom ñoo ba pare Bergamo sorewul. Linaate jeex na. Bergamo soriwul. ñoom am nañ kaar yoo xam ne ñi wàcc Linaate ñëpp mën nañ leen a yóbbu te duñ fay dara incha allahu rabbi macha allah. déjà ñii jëli pros aéroport waa Bergamo ñoo ciy ëpp parce que aéroport bi foofu la nekk. daf jege na leen soriwu leen. Orio soriwu leen Linaate soriwu leen donc ñoom mën nañ ñëw. jeex na. loolu mais pros moom Linaate lay wàcc ku mu neex mën nga ñëw accueillir ko. accueil bi amul problème. yow même dernière réglation yi bu amee vidéo bu ndaw boo xam ne yow molto chiaro mën nga ma ko yónnee via WhatsApp su ko defee man ma publier ko avant may ñëw parce que man question yi may bombardé man bu ma leen dugaloon benn vidéo bu dernière réglage rek man dinaa am jàmm bu baax a baax a baax. waaw léegi man bu ma la yónnee vidéo taxi après yow su fekkee dafa am ay laaj yooyu laaj soo ma ko laajee man dinaa defal bu subaa bu ñu paree réunion dinaa defal ay vidéo dinaa defal benn vidéo bu breve jox la ko nga partage ko. Bravissima. Ti do tutte le informazioni utili, quindi lo puoi mettere sul tuo profilo. Mi farebbe molto piacere questa. Nga xam ne gars yi dañoo wàcc penserò sì. di ma bombardé ak seeni demande yoo xam ne nii mel ni man dañ leen ne dañuy organiser benn Wally Seck bu war a ñëw ñu ne Bara lañ dénk événement bi fu muy wàcc fu muy kii nan la ñuy def ba gis ko fuñ koy xaar nangam bari na trop yéen ñi nekk fii yëpp yéen a ngi dégg nag bu baax xam ngeen ne man sama responsabilité dégagé wu na leen yàlla gis ngeen ni Bara bàyyi ruube yow tamit yow sa responsabilité rek ngay dégagé nag waaw dama xam li may daj wallahi dama xam li may daj ci ñii dama leen xam xale yi xam naa leen bu baax léegi da nga gis dégg ngeen ni ñu expliqué ni affaire bi di déroulé donc ñëw leen bu leen hésité bu leen xaar ñëw leen kuy xaar doo patriote mais Chacha maa ngi lay gis nga naan gars yi les gars protégés pros Chacha benn patriote bu nekk sa bakken mën nga ko teg ci kaw taabal ñi ndax pros parce que dafa jël bosam teg ko pour Sénégal loolu nag ci sa xel dal pros kenn du ko approché pour def lu ñaaw wala def lu bon pros kenn du ko jege koo xam ne du suñu staff bu cercle bu restreint
ba pare dafa ñëw en tant que politique mais dafa ñëw aussi en tant que premier ministre parce que li muy def lu yëfu gouvernement la donc moom dafay am la protection nécessaire même de l'autorité italienne. dafa am la protection de l'autorité italienne ba pare ñun ci suñu biir ku nekk rek yow protecteur pros nga. donc côté boobu na seen xel dal. donc xam nga ne italien ñoo xam ne kafuñ ci wàllu sécurité. non loolu kay kenn garanteetu ko. yéen nag yéen benn kulunaa yi fi nekk nag yéen naan ay vive Macky Sall ak Macky Sall seen baay ma nga Maroc daw toog ñemewut a teg tànkam Sénégal yéen da ngeen a waye di goo xam ne dem jëli vidéo boo xam ne 2022 la woon génn ko naan Macky mi ngi félicité Lions yéen a waye di yéen a ñàkk fayda yéen vous n'avez même pas les couilles du ngeen dem noppalu ngeen may ñu jàmm Macky Sall bu ngeen ko namee ngeen dem Maroc seeti ko te ngeen may ñu foutez-nous la paix ñun dañuy liggéey caaxaan taxu ñoo jóg Sénégal actuellement ni doxul day daw seen xol yi nag dina dagg parce que yéen da ngeen a mës a bon nekk ay militants alimentaires ñu leen di may ay 10 000 ak 20 000 moo tax Sénégal dina metti ci yéen ndax xamu leen liggéey xamu leen coono du ngeen sonn jeunes yi ngeen gis ñuy dem Colobane di xëy di dem di dawi dépense jeunes yi ngeen di gis ngeen di daje ak ñoom 5 heures du matin ñuy dugg ci oto yi di dem wala ñuy dox di dem di liggéey ñooñu ay pastefiens lañu ay jeunes la yoo xam ne dañ leen a yee def ci seen bopp bi ne da ngeen a war a liggéey pour tedd xaaruñu Sonko xaaruñu Jomaay mais dañu am seen jom comme ñun ñi nekk ci diaspora bi am jom di liggéey xaaruñu gouvernement Sénégal xaaruñu gouvernement Italie dañuy liggéey pour mënal suñu njaboot mais yéen topp benn nit mu leen di may ay 20 000 ak 100 000 Farba di leen sànni ay xaalis yëg ci ay camion loolu ngeen tàmm loolu moo jeex Sénégal toog muy dox tëdd muy naaw non c'est fini noppalu leen Sénégal actuellement képp ku fa dégg mu naan Sénégal dafa metti mooy ñi nga xam ne ay militants alimentaires lañu dañ leen doon may Sénégal ceeb wàññeeku na dawlin wàññeeku na courant bi wàññeeku na gaz bi wàññeeku na nit ñi ngi dund ci jàmm cohésion sociale am na donc yéen bu méttee ci seen côté la métti yéen ñi nga xam ne ay yaafus ngeen mais ñi nga xam ne dañu doon liggéey di daan seen doole ñooñu sonnuñu donc yéen waa Macky Sall kulunaa yi may leen ñu jàmm suba nag ñu ngi leen di xaar bu ngeen amee fit wala yàlla may leen sol leen benn fit ba ngeen ñëw ne da ngeen di taxaw buntu arena ay néew ngeen di doon billahi wallahi ay néew ngeen di doon yéen xamu leen sax la détermination pastefien yi yéen xamu leen ñun amatuñu compassion ci kenn ñun amatuñu lenn luy fees suñu bët dañoo gis suñuy doom ñu daanu dee ñu gis suñuy rakk ñu daanu dee ñu gis suñuy sët ñu daanu dee ñu gis ay jëkkëru jàmbur daanu dee ñun dañoo xeex ba egsi fi dañoo raak fu ñu jaar ku fa jaar taq ban ñun révolution bi dañ koo ñafe fighting ko ñu ñuy rey ñuy avancé ñu naan waaw bu ñu reyee benn rey ñaar dinañu taxaw ñu ne déedéet yéen xamu leen kon ñi ngeen ko seqal ñun nous sommes à l'image de notre leader ñun amul lu ñuy tiit wala lu ñuy raf yàlla dong la ñu gëm wóolu ko ngeen ñuy rey ñuy avancé ngeen dem ba tiit dellu ginnaaw ñun xam ngeen ne ñun ku ñu song ku ne wala ku ñu yeb dangaa fekk ñuy nelaw billaahi ku ñu yeb dangaa fekk ñuy nelaw ñun ay pastefiens lañu pur et dur Seydina Ousmane ci moom la ñuy commencé ci moom la ñuy yem may leen ñu jàmm ngeen noppalu dootu leen doon gat Sénégal yéen chef de quartier sax dootu leen ko doon biir Sénégal pare ngeen et on va dissoudre le parti billahi yéen xam nga vous avez dissous le Pastef te tegu leen ko ci yoon ñun on va vous dissoudre teg ko ci yoon ak ay këyit parce que yéen ay détourneurs de deniers publics ngeen ay assassins ngeen vous avez trahi le peuple sénégalais raison pour laquelle on va vous dissoudre yàggatul dara nag yàggatul de ñun actuellement ni xam nga lu ñu def dañoo fas yéene jël un gouvernement pastefien tant que yooyu la ñu taxaw changement barki démb yi moo leen tiital Yacine Fall moo leen tiital Bamba Cissé moo leen tiital on a mis sur place un gouvernement pastefien conseil des ministres dégg ngeen Diomaye li mu wax nee na le projet la ñu war a massifier dans le gouvernement un gouvernement pastefien Diomaye l'a réitéré kon ñu doon wax Diomaye du Sonko du Diomaye non dem leen ngeen toogaat gis nga Sonko mooy Diomaye mooy Sonko te wan nañ leen ko ci remaniement ministériel bi wanaat leen ko ci conseil des ministres yéen dinañ dem ak yéen ci dictature bi ngeen bëgg parce que ay mbaam ngeen ay assassin ngeen ay pilleurs de deniers publics ngeen yéen waratu leen a am droit à la parole au Sénégal yéen kulunaay waa APR vous ne devez plus avoir droit à la parole au Sénégal yéen da ngeen a war a raser le mur noppi foutez-nous la paix et ngeen tëj seen gàtt yi vous la bouclez et la décence de la boucler fi may tëjee nag mooy Farba Ngom yéen da ngeen a foog ne Farba Ngom day génn ñeenti wax ji ngeen ci wax yëpp naan Farba dafa feebar médecin bi nee na lii médecin bi nee na la mais waxu leen peuple bi ne Farba mi ngi pavillon spécial de loolu da ngeen ko nëbb Farba nekkul prison mi ngi pavillon spécial parce que ñun duñu yéen ñun duñu téye nit ba mu dee ci suñu ay loxo Farba sax bu waree dee day dee bu keneen waree dee day dee parce que Ousmane Sonko bi ba keneen tegoo ci xott lan ngeen waxoon da ngeen a toogoon di reetaan seen ay reetaan
mais ñun duñu yéen parce que ñun dañoo am un peu d'humanité dañoo am humanisme dañoo xam ne peuple bi moo ñu tax a jóg Farba ma nga pavillon spécial mais du génn parce que sàcc la du génn parce que dafa blanchir xaalis duñ ko bàyyi mu génn di nëbb ay preuve di occulter ay preuve yéen xamu leen loi bu ngeen xamoon loi di ngeen xam ne Farba bu ñaanoon mille liberté provisoire benn sax duñ ko may parce que juge yi dañu am loo xam ne dañ koo defoon ci jaaw bi nga xam ne moom lañ fi tëjoon mu ñaan liberté provisoire ñu bañ yéen fi atte woon Bourginon mu jël lal ñëw toog biir tribunal ngeen koy jugé Hissène Habré kan moo ko jugé du ci nguuru Macky Sall yéen ay raykatu nit ngeen yéen bakkenu doomu aadama ak weñ ngeen yemale ngeen ñëw naan ñu Farba dañ koo war a libéré ma ne Farba gënuta feebar xale yi nga xam ne ginaar lañu sàcc ñu tëj leen ci kaso bi ñaata xale ñooy xëy suba di dee ci prison yi ñu tëj leen ñu feebar ñu téye leen Pape Abdoulaye Touré torturé ko mu am ay dam sonn feebar dagg gaañu ngeen téye ko ci biir prison bi ay Coro Mandela ak ñeneen seen ay doom dañ leen doon yóbbu ñu leen di nàmpal loolu moo doon seen humanité yéen xam ngeen ne du ngeen yéen te du ñu yéen du ngeen ñun te du ñu yéen def leen ko seen bopp yi ngeen may ñu jàmm gis nga on est là pour 70 ans 80 ans man duma ko fekkee sax dana fekk ma dee mais samay sët dañuy dund ci Sénégal bu neex boo xam ne SMIC bi am ci Europe bi dañ leen koy fay gaz beeg pétrole bi di couler ñuy xëy du ñi amul liggéey ñu leen jox ay 250 000 ak 300 000 naan leen jàpp leen ci parce que yoru leen liggéey ba ngeen am liggéey yéen réewu leen sax le programme de formation du Pastef bu ngeen ko gisee rek war ngeen ti dañoo formé bay formé koo xam ne musul toog ci ba nga école jàngul jommul amul métier ñu ñëw formé ko formation bu ñuy fay 250 000 mu joxe 10 000 ñu formé ko ba mu pare ñu wutal ko liggéey Sonacos yi ubbi nañu jeunes yaa ngi liggéey ak leneen on a un projet bi nga xam ne dafa war a jëlaat yeneen 3200 jeunes yéen toog leen di xaar Sénégal doxul de day daw yéen du ngeen dara noppalu leen Baara maa ngi jéggalu. léegi yow Yaay Fall dégg nga groupe bi doon manifester wu Paris nee nañ dañuy wàcc si le 13 loo leen di wax ñoom. Baara déggoo li ma la dama ne la ku fu waay mën a jóge ñëwal ñu ngi lay xaar. ñiñ ci xàmmee nag moom ñooñu moom bu ñu ñëwee wax jege fañ koy defee rek néew lañ leen di for yóbbu dem suuli néew lañ leen di for yóbbu ñi nga xam ne ñoom dañu ne ñoom ñam jaay fit waaye ñun ñi ngi préparé dara ñi ngi lii ñi ngi laa xam nga ñoom France la ñu pare woon France lañ ko doon paree far ñun ñu am suñu ay information gis nga Pastefien yi ñoo taxaw ne Ousmane doo teg sa tànk France waa Pastef ñoo ko ne doo teg sa tànk France parce que ñun suñu leader kenn du ko humilier yàlla da koo sàng sutura ba léegi ñoom humiliation ba ñu naroon ca tribunal ba Adji Sarr taxawee ñu bëggoon Ousmane Sonko ñëw toog ñu def seen film porno mu naan ko yaa ma def lii ak yaa ma def laa ci ay fenni neen yàlla fànq loolu la ñu bëggoon a dekkalaat ca France ga waaye dinañu xam ne ñun information yi ñu am ñoom seen ndey amu ko seen baay amu ko ñoom amuñu ko ñoom xam nga ay mariirandoo rek lañu dañuy toog ay militants alimentaires dañuy toog ñu yónnee leen benn weewu 50 000 wala 100 000 ne la génnal nga wax nga génn wax loolu la ñoom noonu la ñuy dundee ñoom dañ leen di fay jox leen wax leen li ñuy wax bindal leen texte bi yónnee leen ñu jàng ko par cœur toog di ratatati di wax loolu la ñuy def seen manipulation yi yëpp lan moo taxoon ñuy manipuler génneel ñu ay audio Madiambal Diagne audio Koura Macky audio Gabriel Kane audio ki manipulation kese la bëgg ñu divertir ci li ñu jëm mais ñun dañoo dépassé loolu kenn mënuñoo manipuler dañu wax lu leen ne ñun xam nañ ne thèse viol ak lépp ay fen la ay dul la loolu ñun xam nañ ko bu yàgg ñun xam nañu suñu leader xam nañu ko ñu yor bu ko neexee mu jiite jumaa bu ko neexee mu takk sëy bu ko neexee mu tudd doom dégg nga kooku wàlliwu la mu jadid la nañu may nit ñi jàmm kooku du ñoom te duñu moom te du mës a nekk ñoom nag ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di xaar nee nañ dañuy ñëw dinañu xam ne Pastefien ñoo leen gën a sakk téeméeri junni yoon ñu ngi leen di xaar dañu ñëw ñun bañ nañ ko ba ñun soluñu ay talon defuñu dara ñun suñu jiin la ñuy sol suñuy basket taxaw xaar leen ñoom ñoo leen gën a egg de ñun nekk ñu fi di mbu maye ak xar yi de dañoo ñëw pour déglu suñu leader ba pare protéger ko te bu ñu ñëwee dinañ xam ne fii ay combat ay jigéen ñu am ñu mat góor ñoo fi nekk ay góor yu dëgër ñoo fi nekk nañu ñëw fekk si ñu ngi leen di xaar waa France waa xaw ma fan ak fan Italie moom amuñu fi gàtt Italie gii amuñu fi gàtt matuñu fi 50 personnes xam nañ leen bu baax a baax parce que infiltré nañu ñu noq leen ca biti dañoo ñëwoon dugg suñu biir groupe parce que ñu noq leen ca xaj ñoom xam nañu seen bopp ñu ngi leen di xaar nañu ñëw gis naa leen ñu def seen vidéo dox ma dugg seen vidéo ne leen da ngeen di duul li ngeen di wax yëpp ay fen la ñu ngi leen di xaar góor ngeen seen dambal yaa ngi lang bu subaa ñëw leen won ñu ko ñu ngi leen di xaar ñoom dugg naa seen live wax leen ko live boo xam ne matuñu fa sax 6 personnes taxaw di fen naan waaw ñun dinañu lii dinañu laa ñu ngi leen di xaar ñëw leen yéen xam ngeen ne bu nawee paale kuy waay noppi leen ngeen may nit ñi jaam ay tàppen ngeen comme seen baay ba daw Maroc
dencal sa énergie bi parce que yow suba dañ la soxla ginnaaw suba dañ la soxla donc li nga am ci énergie boo ko sànnee fii war a taxawaat suba fële caméra yi wër la biir ci salle bi nga war a organiser waat wax dëgg yàlla nag day métti donc dencal énergie bi te bàyyi kulunaa yi boo leen toppee dañ la rey ci événement bi balaa événement bi jeex. man pare naa yàgg na man bañ naa ko ba man ba ñuy woote sax naan waaw nañu sol lu mel ni ma ne man sama ji laay sol wala sama robe ak samay basket man soluma ay talon soluma musooruma lu ne congal maquillé wu ma defuma dara man Seydina Ousmane sama bët yi du ko teggeeku ba mu génn Italie sama bët yi du teggeeku ci moom laa wax ba mu génn salle ba ñu yóbbuwaat ko ba mu recevoir ñu ba ñu wax ak moom loolu man la sama bakken bi laa ci teg loolu nañu noppalu ñoom ñun pare nañu ñu nelaw sax tey sax dañu nelaw waxuma la ak suba tey ci boppam duñu nelaw waxuma la ak suba comme ñu benn tournant te fayuñu ñu dërëm ñoo jël suñu dërëm di ko ci def nag kenn fayuñu ñaari dërëm. def leen manqué de kon xay ñii ma gis déterminé wu nañ de def leen manqué bu baax a baax de te bañ a jege Ousmane Sonko kaay ñu photo sax xalaat leen ko balaa ngeen di jege Seydina Ousmane Sonko donc yaay fànn photo yi sax ñoo koy décidé ñun kuy photo wa kurul photo sax ñoo koy décidé. macha allah. loolu moom na leer ci bopp. donc Sonko na xam ne sécurité am doy na lool fii ci diwaanu foofu ci diwaanu Italie sécurité Sonko doy na léegi nag yaay faal bii ngeen nar a wax loo nii ba mu jeexal tàkk énergie ci événement bi ah Sonko de xam naa li mu am moom mayu yàlla la de il mio errore è io fatto il mio errore maa ngi nii si yoon bi from Isa yaa ngi dem Italie dem leen na salle bi fees na lamp yi tàkk yaay faal bi ne dina ma envoyé information yi incha allah dina ma envoyé suba ñoom bi ñu defee dernier réglage yi incha allah dina ma envoyé vidéo bi su ko defee naa leen ko postel yéen ñi nga xam ne yéen a doon wax naan samedi ci suba ngeen bëgg a dem xaar Seydina Ousmane Sonko ci aéroport bi donc du suba lay ñëw ci guddi suba lay ñëw ci ngoon donc yéen ñi bu nekk Milan man ngeen a am chance dem gis ko ci buntu aéroport bi buy génn mais ñi ko bëggoon a xaar nañu xam ne duñu am Sonko suba duñu am Sonko ginnaaw suba parce que Sonko day dugg ci suba kon ni ki yàlla wàcc Milan loolu moom yàlla mooy na ma may sax man ñi sama jëm bopp ma teewee ko mais xam ngeen rek vol yi ni ñuy demee fii yéen a ma gën a xam des fois nga bëgg vol doo ko am des fois nga bëgg train doo ko am des fois nga bëgg lii doo ko am heure boobu yéen a ma gën a xam donc ñun nañu bàyyi ba samedi matin rek bu ñu mënee ñu dem teewee dugg si Sonko ci salle bi te bañ a teewee dugg ci Sonko ci in aéroport noonu ceene suñ problème a comme mu ngi maa ngi jërëjëfal yaay faal yi fi jot a jaar bu baax a baax maa ngi jërëjëfal yaay faal bi génn sànq nii ndeysaan dafa tëb mais bëggoon nañ mu tàggoo mais amul benn problème jërë ngeen jëf yéen waa Sonko yi bëgg def lii wëg lii après benn kona moo war a toog fële daal ni ko lii ngay def ànduma ci du dëgg du yoon damay bañ man injustice moo am ci làmb dafa bari ñu bari dañuy wax injustice sax xamuñu lu injustice lan mooy injustice kan moo sañ a taxaw ci réew mi waat ci yàlla xaq rek tax ak dëgg rek tax nga waat ci rasulillahi ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu toogee ba tey réew mi ak soxor la ko gouverner wala daf ñoo yéenewul jàmm wala daf ñoo bañ na ko kenn wax Diomaye du génn mukk ba nga gis ci kanamam sentir ni kii dafa bañ askan wi wala yéenewu leen jàmm wala dalee naa mere Diomaye du wax lu ñaaw du ko def li ma naqari nag ci moom lenn kese la yaa ngi may séen mooy dangaa jiite ak gouverner aw askan woo xamante ni maanaam sa yar gi ak sa teggin gi ak sa mbaax gi du moom mooy doxal réew mi loolu moom dama la ko wax dama la koy waxaat yow ni nga mel ni nga yaroo ni nga baaxee ni ma amee teggin mënoo yor réew mi xamal tax mënoo yor réew mi mooy réew mi yar ak teggin ak respect ak ndànk doxalul réew mi jikko yi maanaam dafa yor jikko joo xamante ni tey da ngay soxla nga laal ci qualité Xaddaafi laal ci qualité Yaya Jammeh Xaddaafi dafa bëggoon réewam ba pare jël français yeeg nasaraan ci teg leen ne leen dog di rayante ngir ñu réewam baaxee Yaya Jammeh nag dafa ñëw xam ni réew mi pour ma redresser ko foo ko yar wi di dal tabarki Seydina Muhammad Sénégal gii président bu mel ni yow dinañ dund ba faatu ba yombal buftu ba ak keneen ku fi mënti ñëwaat ku mel ni yow du fi am Zalasim xam nga tax ku mel ni moom du fi am ndax keneen ki ngay falaat bu ñëwee da ngay xam ne tey ñun bu ñu jëloon réew mi Ousmane Sonko war ñoo jiite bu ñëwee day redresser réew mi tey day ñëw fekk si leen ci jikko yi ñu nekk ngir caw leen ba ñu saf sàpp ñu tegu ci règlement Ousmane Sonko su ñëwoon yar wi day dal xiir wi day dal nit ñëpp a naan cocc boobaa du fi nekk moom dafa am fulla
boo fi newee saaga koo warta saaga def loo warta def mu ni na justice def liggéey. mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa gis seen nit koo xamante ni maanaam yéenewul sax ab noonam ab jam-jam wala ab gaañu-gaañu. Diomaye bëggul ko loru bëggul ko damm bëggul ko fàddu Diomaye chaque jour que jëfee yaa ngi seet lu neex sénégalais yaa ngi neexal askan wi yaa ngi xool lu leen jubale yaa ngi xool lu leen boole chaque jour que jëfee mais ba askan nga jiite askan wi nga jiite nga war a fexee xam am réew boo ko yoree da ngay fexee xam askan wi nga yor nii nga yor si jikko mënta yor Sénégal mooy yaru ga baax ga am nga respect am nga yërmaande bëgg nga askan wi mais ñii ñoo doon ay nit ñoo xamante ni Diomaye fokk nga baal ma ci kàddu gi ak as tuuti caay-caay dafa war a dugg ci Sénégalais yi te Macky Sall doo moom de yaa ko gën aller gën ko retour ndax Macky ba mu fi ñëwee def na effort bu ne ngeen naxasal diine def na effort bu ne ngeen naxasal kilifa diine yi Macky amul kenn kum coqaasu laal na waa kër Cheikh Béthio laal waa vaay rek manger ne travaille pas ne mange pas lan mooy jooytu bi Macky bi mu fi nekkee da ngay wax ak ni sama bi fi Macky nekkee si la sama liggéey doon gën a dox ak naa ngëm nii nga laaj ko ni ko yow lan nga doon liggéeyal boo ko te liggéey mais barki Seydina Muhammad du liggéeyam la doon gañee alal ji koo ci gis mu xamul mbokkub DG wala ministre wala jegewu du moom moo liggéey lu tax maanaam tey mu am accès ci li mu bëgg mais dañoo fal président mu dëkk njaga ñaaw papaam di dund yaayam di dund mu baax yaru am respect bëgg sénégalais du taal la koromosène du taal bomb wootewul guerre bañ na ko ba dañ koo laaj ni ko 2021 li fi xew am ngeen seen mu ni déedéet 2021 li fi xew man su ma nekkoon place Macky Sall du fi xew barki Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jikko jii nga yor boo ko yoree Sénégal ba continuer fii ba àdduna di tukki Sénégal bal du tàkk waaye nag nit ñi dañuy gën a réew moom dama la koy wax yow moom ni ngay gouverner Sénégal yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye bal du tàkk xat du damm mais nit ñi en dina gën a alimenté wu ci ñoom yaradiku dina gën a alimenté wu ci ñoom bañante dina gën a alimenté wu ci ñoom li tax man la bal du tàkk mooy yow doo taal bal yow doo jël justice bi di ko jal ci kaw askan wi pour ñu rey leen yow loolu yow nit ku la ni jàkk rek soxorul waxta yàlla tax rek xam ne nit ku rafet xol nga nit ku bëgg askan wi la kaa tuuti ngeen préparé wu bu baax te xam ne Sonko am na sécurité bu doy ndax dégg ngeen yaay faal yi li ñu wax italiens yi rek duñ kaf ci sécurité waxuma laan nag ñi nga xam ne ñoo gérer salle bi ak waa Pastef ku leen xam-xam ni ñu mel ci Sonko donc Sonko defal naa ne bët sax du ko tegee waxuma la ak loxo borom bi defal leen jàmm waaw kontaan naa bu baax waaye yéen ñi ko xam ne yéen a fi nekkoon ñëpp bëgg naa lool merci beaucoup du fond du cœur ñi nga xam ne dañoo bëgg suñu promotion bi via San Battisti istuki ti arena zuku zaka bo no capito yo ko mun ke bu yow na da nga war a ñëw yow moom jom nga amul yow xaalis bi ngay jël di ko yóbbu Napoli di ko fayee di mugu jëlal nga fay kaar nga ñëw ci Sonko ja bàyyi sa caaxaan yi ñëwal ci Sonko ja inshallah ok donc guys on se donne rendez-vous demain inshallah bu ñu ma joxee vidéo yu dernier réglage yi dinaa leen ko postel inshallah rabbi xam naa ne live du fi xajaat parce que suba liggéey ngoon gi nii xanaa ngoon gi suba ci ngoon mën na ne pour daar si suba ci ngoon waaw ñu def live xaar dugg si Sonko bi parce que ñun demuñ suba ñun bu ensuite gars yi génn nañu donc jërë ngeen jëf daal kontaan naa